jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. beneen gis-gis bi may jëm di ci jàll mooy procès bi nga xam ne moo rëmbee réew bi jëm lu ñu toll nii. wala boog ñaari procès yoo nga xam ne. moom la Sénégal yi di xaar. ban procès la noonu. mooy Ousmane Sonko Adji Sarr Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang tey léegi yow en tant que jeune comme ni nga ko waxee. nga nekk jeune coordonnateur. tey ban message ngay lancé la jeunesse sénégalaise. ak ban message ngay lancé ci camp wu Ousmane Sonko camp wu Adji Sarr ak camp wu Mame Mbaye Niang. waaw man pour maanaam pour jàmmi Sénégal. côté boobu li ma ciy wax mooy. damay Ousmane Sonko ndax war na wuy ji wala warut a wuy ji comme yéen ci coalition Yewwi Askan Wi ngeen bokk. ban lu ñu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi am na côté boo xamante ni loolu awma lu ma ciy wax parce que Ousmane Sonko dafa war a wuy ji wala warul wuy ji kooku ci moom lay des ak ay avocat man du maa koy wax day dem wala du dem. yéen seen leader moom ban xalaat la leen si jox yéen. non ñun suñu leader joxuñu ci xalaat. d'accord waaw joxuñu ci xalaat léegi nag moom dafa am ay avocat en tant que moom bi nga xamante ni moom la affaire bi concerné loolu moom ay avocat bu ñu waxtaanee moom buy dem ak bu dul dem loolu ñoom ñoo koy waxtaan. léegi moom loolu ñun moom bu bëgg a nekk candidat. te am ay mbir yu tegu ci kam yoo xam ne leeragul est-ce que loolu mënu kaa gàllankoor pour mu nekk candidat. waaw xam nga jàpp naa ni man bon xam nga dossier boobu sax man du ma bari lu ma ciy wax mais man jàpp naa ni moom personnellement bëgg na mu leer ndax même tey ëllëg tey bu yàlla defoon mu nekk président de la république bëggul bàyyi fii au moins dina vider dossier yi ba mu jeex ak nu mu munti mel bu dee politique la bu dee du politique war naa leer parce que loolu bu leerul peut-être mën na nekk tâche mais lépp loo gis rek dama la koy wax dafay am loo xamante ni peut-être mooy tax nit ñi di ñaaw njort parce que dafa bari yu fi jaar yoo xamante ni dafa tere nekk ay nit candidat comprendre nga xëy na loolu moo ci ñuul te dossier yi peut-être surtout bu Mame Mbaye Niang bi man jàpp naa ne bu doon ñoom seetal Mame Mbaye Niang yooyu rek lañ ci jublu kon jeex na ndax mënuñoo àtte ci première instance yi ñu jox ko victoire ñu continuer waat naan dañuy defaat ay appel ba mu war a wuy jiwaat kon yooyu peut-être boo xool dafa mel ne dafa am leneen lu muy nuru yaa ngi dégg beneen bi nag wax naa ko boobu moom buy wujjee bu dul wujji loolu moo ko ay avocat am lay concerné waaye loolu moom franchement. mooy Mame Mbaye Niang waaw non mooy bu bële. bu Mame Mbaye Niang bi li ma ci wax naa ko jarul woon ay appel ak yooyu bu dee ñoom dañ doon seetal seen bopp rek ndax dèjà bañ leen àttee seetal nañ Mame Mbaye Niang bokk ci ñoom ci li ñu wax set na kon jarutul woon appel. kon bu ñu ci defee appel mook Adji Sarr bi dina wujjee du wujji loolu nee naa la moom lay concerné ak ay avocat d'accord waaw léegi yow en tant que jeune tey ñu jiiñ koo xam ne dafa war a pare pour nekk candidat. yow yéenay déformé mais président Ousmane Sonko saa bu toogee xam man bariwuma sax bon di kii parce que man. yàlla daf maa xaw a nattoo man su ma toogee ci plateau di wax man président Malick Gakou rek laay wax du tee nag dinaay wax ci ñeneen ñi. ndax man président Malick Gakou daal. man daanaka man moo ma ñëw. waaw du tee dinaa wax ci ñeneen ak ñeneen mais. li ma la mën a wax moom musuma kaa dégg mu ne génn leen ñu taal pono. Malick Gakou wala. non Malick Gakou moom. waaw Sonko musuma koo dégg mu ne génn leen ñu taal pono musuma koo dégg. dinay wax nag dañuy xeex. waaye xeex ban xeex la. ban xeex la nit nag suy dem tribunal moo xam def na moo xam deful waaye chaque jour nga gis nit ku fi dem tribunal ay mbokkam topp ko. wala waaw léegi moom ay mbokkam. suñu baree. tamit noonu dong lay baree. léegi yow ni nga xalaatee ne est-ce que du moom mooy wax nit ñi génn leen taal pono. yow est-ce que yow xalaatoo ni noonu la ñuy waxee policiers yi génn leen sànni la ko ramasser. xam nga man loolu man munu parce que man du ma justice du ma àtte. waaw xaw ma ci dossier bi dara xaw ma ci mbir mi lu dul ni ko nit ñi xamee. li ma mën a wax daal mooy yaa ngi dégg loolu peut-être justice nee nañ mi ngi ci loxoom dana ko àtte peut-être dana leer mais dama ne dafa am lu fi jaar yëpp jàll. loolu nag day teey xel. su fekkee dossier Khalifa Sall dafay jaar ba mënta nekk candidat Karim Wade jaar fi mënta nekk candidat mais sawaay boo gisee keneen ku am doole tamit am lu mel nii lu dal ci kaw ñu bëgg a profité mais nit ñi dañ naan lañ def ñee lañ ko bëgg a def. d'accord c'est-à-dire loo gis rek dafa am lu tax xëy na nit ñi bañ ko. d'accord ñu jëm ci fin
pouvoir Macky Sall. ñëpp di lam-laamee 3e candidature président Macky Sall oui wala non parce que man déglu naa ci ay discours Barthélémy Diaz. déglu naa ci ay discours Ousmane Sonko. ñoom ñoo validé candidature président Macky Sall. waa léegi Ousmane Sonko ne Macky Sall am na droit def 3e am na droit def. xaw ma 2e quinquennat. waaw d'accord naa li nga wax. waaw léegi discours Ousmane Sonko. ak discours Barthélémy Diaz. ak discours président Macky Sall. ban moo gën a fort. Macky Sall kon jeex na. waaw kon jeex na parce que moom moo ne. waaw 2019 bi muy campagne bu ngeen ma falee mandat bii di ñëw mooy sama dernier mandat. waaw bind ko livre wax ko fu ne. waaw xam nga lu ma bëgg ñu naw leen te joxante cër. Yewwi Askan Wi dafa am nu mu formé woo. mooy nan. yaa ngi dégg. ay parti yu bari ñoo ko dajale composé ko. waaw ak ay mouvement yu ci nekk. biñ ko njëkkee teg Khalifa Sall moom moo nekk conférence des leaders moom moo ko jiite. yaa ngi dégg. ñu dem a dem ba moom xëy na amatul jot pour jiite ko mu jël ko jox ko Habib Sy. kon ba léegi moom Ousmane Sonko jiitewu ko dama lay wax rek. mais nangul nañ ko popularité bi mu am loolu moom kuy nelaw ak ku nelawula yam gis nga ko. mais léegi xam nga lu ma dul d'accord nit ñi di ko wax te loolu saa yi bu ñu ci duggee sax dafay am lu muy mel tey jii bu ñu leen ni woon Yewwi Askan Wi résultat yi ñu am ci législatif yi ak ci local yi damaa bëgg ñu sépareel ma voix yi fa grand parti am voix yi fa Khalifa am voix yi fa PRP am ak keneen ak keneen ak keneen est-ce que di nga ko mën a séparer mënoo ko noonu nga ko ñàkk mën a séparer nag ñoom noonu la ñu nekkee benn ba tey suudewu yàlla nag day jël nit am lu mu def ci moom su génnee mbooloo mi topp ko xëy na peut-être li ëpp jafe-jafe ci kaw Ousmane Sonko la dalul ci ñenn ñi peut-être bu dalee ci ñoom nekkul lu nit ñi xam comprendre parce que am na ñoo xam ne daj nañ lu gën a metti mais waxuñu ko comprendre nga léegi nag loolu su amee xëy na coono yooyu di ko dal loolu la mais dama ne la Yewwi Askan Wi fi ñu nekkoon ñi ngi fa nekk benn te kenn mënu leen a diviser nit ñi nag dañuy bëgg pour di leen diviser pour ëllëg ñu mën a dem ak mais loolu mënul nekk te loolu du jàll parce que ñun ñi ci nekk yëpp conscient nañ xam nañ li ñu war a def mais yéen a war a bàyyi yëpp a jiitu kay jiitu fa loolu amu fa ñoom ñëpp benn lañ Ousmane Sonko ni mu nekkee candidat Ziguinchor ba gañe ko noonu la Ahmed Aïdara nekkee candidat Guédiawaye ba gañe ko noonu la Barth nekkee candidat Dakar ba gañe ko keneen ak keneen Babacar Diop keneen ak keneen loolu Yewwi Askan Wi mais léegi loolu bu ngeen duggee daan ni kee moo tax lépp gañe mais ñi ci des fu ñu jaar nañu sérieux bu ñu tas suñu opposition bi nga xam ne tey mooy dëgër laay tasuñu Yewwi Askan Bi tasuñu opposition mais yéen loolu ngeen di jul parce que wax yi ngeen di wax suñu nooyee bopp tuuti rek déedéet ngeen waxuma leen ñoom sax mais da ngeen di tasaare ñun ñi nga xam sax ñun ñooy responsabilité nekk ci mais loolu du jàll d'accord léegi yow wax naa ko léegi ban kàddu léegi yow ban message ngay lancé li nga xam ne mooy la jeunesse sénégalaise ci procès yu ñu jëm nga xam ne pour bu fitna na lay am man li may lancé jeunesse sénégalais mooy ñu ànd ak dal ànd ak yar ànd ak teggin yaa ngi dégg bu ñu waree dem gunge ji seen leader nañ ko gunge ji ci yar ak ci teggin yaa ngi dégg loolu rek laa leen di lancé parce que nag kuy dem tribunal say soppeek say am di jàmm danañ la gunge buñ la woo rek buñ la woowul beneen bi ci topp mooy li may lancé rek pour jàmm am su waree dem wuy ji bu nee fii lay jaar nañ ko bàyyi mu jaar foofu jàmm ni ñooy moo xam 5 heures de temps la fay def moo xam 4 heures de temps la fay def lu mu di def nañ ko bàyyi mu dem xëy na bu loolu amee dara du tàkk man loolu laay wax jeunesse bi loolu laa wax tamit pouvoir bi c'est ça. kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Fodé ban kàddu ngay tàggatoo. waa di santaat bu baax yow Fadiga ci question yu am solo yi nga ma doon posé yëpp. waaw di jégaluwaat tamit. ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ndax wax yombul. wax dëgg yàlla wax yombul léeg-léeg nga wax ba tooñ kenn. waaye ku ñu tooñit ñoo ngi lay jégalu rek te xam ne jubluwuñ ci loolu. lépp lu ñuy wax rek pour Sénégal jag la. pour ñëpp am jàmm. waaw moo xam opposition moo xam pouvoir. waaw dañuy ñaan rek Sénégal jàmm yàgg fi comme ni ngeen tuddee seen jàmm ñu info. di nuyuwaat. sama waa mouvement Pencoo ak askan wi maa ngi leen di sant ndax démb. dañoo ànd ak man. gunge ma ci invitation bu ñu ma tuddee woon fële Sorano. waaw kon maa ngi leen di sant bu baax a baax. di nuyuwaat sama coordinateur Ablaye Sall di ko ñaanal. ndax su ma toogee fii tey di wax ci politique yàlla ak moom la ak formation. waaw di ñaan tamit 2024 di wax sénégalais yi ni leen président Malick Gakou mooy tànneef bi gën. mooy tànneef bi gën te buñ ko falee duñ ko réccu waaw. bu ñu ko falee duñ ko rëcc ndax mën naa joxe ay raison nit ku yaru la nit ku am xam-xam la yaa ngi dégg nit ku xam état la teg ci nit ku xam social la
ba pare ci moom la ñu gis leader boo xamante ni nii lu ñu munti wax moom rek nga fi doon dégg muy may ay millions te nekkul ci gouvernement te yàlla rek tax di teg ay fondation maternité solidaire pour ñi nga xamante ni ñi ngi mucc di ñàkk seeni bakkan kuy def loolu te boole woo kook wax boole woo kook filmer di dimbali nit ñi socialement jàpp naa ni kooku soo ko joxee ci réew mi dénk ko sa xaalis yaakaar naa dina la ko sàmmal ndax nag ku yore xaalisam di la ci dimbali di la ci defal te yàlla rek tax te doo ko dégg fenn kooku soo ko dénkee sa xaalis dina la ko sàmmal ba mu ñoŋ kon loolu daal laay lancé waat sénégalais yépp yi nga xamante ne ñu ngi seetaan du yàgg dara nag comme ñëpp dañoo bëgg président génn li muy liggéey bu sottee bu soobee yàlla yaakaar naa ni ñëpp dinañ ko xam te yàggul dara dinañ def ay tournée nationale ñëpp xam ñun ci lañ nekkoon lan la bu ñu jógee nag dinañ xam ne ñun bi ñu lëloo dafa am lu ñu doon liggéey jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal baax a baax Fodé di rafetlu sa teewaay fii ci Jàmm Ji Info waaye tamit ñu ngi sant képp ki nga xam ne mu ngi doon seetaan en direct fii ci Jàmm Ji Info xam naa di leen jox dig daje ci beneen numéro ak beneen kàngam waaye tamit noonu laay nuyoo tamit ki nga xam ne tamit moom moo solal yére bi muy Mamour Design maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar xam naa nag mu dagaa def muy jégal publicité boobu waaye di nuyu tamit sama frère bi nga xam ne moom laa àndal mu accompagné ma mooy Moussa Dianka Ba Moussa maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar moom borom gas borom Aliou Mbaxal barakallahu maa ngi koy nuyu bu baax maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu doon seetaan émission Jàmm Ji Info fii ci actualité politique fii ci Jàmm Ji Info di leen jox dig daje ci beneen numéro ak beneen invité incha allah rabi salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàmm Ji Info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm Ji Info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm Ji Info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm Ji Info Jàmm Ji Info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jàmm Ji Info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm